assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokkum jullit noo ngi sant yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. comme niñ ko bokk xamee noo ngi ci ramadan fi mu toll nii sori nañ ci lool. liñ ci jot a woor yàlla nañu ko sunu borom bi tabaraka wa taala nangul. mboolem jëf ju baax ak wax ju baax jun ci def yàlla nañu ko sunu borom bi tabaraka wa taala nangul. njuumte yi ci jot a am tan fàggu ko yàlla nañu ko yàlla jéggal. koor gii nu toll yàlla bu mu nekk sunu mujjantalu koor yàlla nañ ko koor ay yeneeni at mu nekk sunu borom tabaraka wa taala di nu yokk ci gëm yàlla ci ragal yàlla ci sellal gu mat sëkk. fi mu ne nii koor gi des na ay fan yu néew yàlla nañ ko mottaleeg jàmm. kon day jaadu insha allah maak yow nu fàttalante ci loo xam ne day jëm ci azakay muurum koor. azakay muurum koor dafa nekk loo xam ni benn xeet la ci xeeti azaka yi nga xam ni dafay war ab jullit. moom azakay muurum koor nag wuute na ak azaka ji nga xam ni moom la ñuy génnee di ko wax azakay alal. azakay muurum koor day war ci jullit bi saa boo xamee ni woor nañ ba koor gi jeex su boobaa day daal di war. looloo tax azaka ji ñu toftal ci azakay muurum koor. jële nag azaka joojee la koy waral mooy nga denc sa alal lu mat at ba noppi mu mat nisaab. loolu beneen leeral la. kon saa bu jullit bi wooree ba kooram jeex azakay muddum koor war na ko. azaka jële di azakay alal day laabal alal ji di ko barkeel. azakay muddum koor nag day laabal aji woor ji ci boppam lay laabal waaye it doon xéewal ca ñam jëm ca ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne nu ngi ko jëlee ci ibnu abbas yàlla na ko yàlla gërëm. ibnu abbas mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa farataal ci ñoom azakay muddum koor mu nekk loo xam ne day laabal aji woor ji ci lépp lu mu doon wax ci lu ñaaw ak daan ko jëf ci lu ñaaw da ko ci laabal setal ko ci wecc. waaye nag mu nekk loo xam ni xéewal lay doon ab tibb lay doon jëm ca ña nga xam ni mooy masaakin yi. kon loolay azakay muddum koor. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu teg ca ni képp koo xam ni joxe na azakay muddum koor lu jiitu ñuy julli ji iid kooka am na azaka ju ñu nangu. waaye ku ko génnee gannaaw buñ jullee ba noppi nag kooka day joxe na sarax rek ci biir sarax yi. kon nu bàyyi ko xel mbokkum julli. kon ndeke azakay muddum koor dañu koy génnee balaa ñuy dem julli ji ca iid ga. waaye boo bàyyee ban julli ba àggal joxeetoo azakay muddum koor waaye nag def nga ab sarax. azakay muddum koor mbokkum jullit bi ban waxtu lay war. azakay muddum koor mi ngi war ci bi jant bi sowee ci bés bi mujj ci weeru koor. su boobaa rek azakay muddum koor war na donte ay yeneeni wax yu bari am na ci waaye nu jàpp lii comme ab tënk rekk la. kon saa boo xamee ni jant bi sono ci bés bi mujj ci koor maanaam woor na 20 fan ak juróom-ñeent seenu weer wi gis ko su boobaa azakay muddum koor war na. suñu wooree fanweeri fanit jant ba sox azakay muddum koor war na donte mën naa war lu jiitu loolu ci ay yeneeni wax. moom azakay muddum koor masalan kii nga xam ni dafa dem ba ñu ni kat jant bi mu ngi bëgg a sox masalan tàkkusaan gi mujj ci koor waa ji takk na soxna wala yàlla dogal ñu wërsëgal ko doom. soxna si azakay muddum koor day war ci borom këram. doom ji juddu ci tàkkusaan ji nga xam ni mooy jant bi fi mu war a sowee ci bésu koor gu mujj gi doom jooje azakay muddum koor da koy war ci way juram wi koy jur. moom azakay muddum koor nag ci kan la war kan ak kan a ko war a joxe. war na ci góor war na ci jigéen
war na ci ab ku ñuy tuddee ab jaam, war na ci ku ñuy tuddee gor, war na ci ku ñuy tuddee mag, war na ci ku ñuy tuddee ndaw. ñi ñépp la war ci ñoom ci jullit ñi. kon ngay góor di jigéen, di mag di ndaw, ngay ku ñu moom mbaa ngay ku moome, maanaam ngay jaam wala ngay gor, ngay surga mbaa ngay mbindaan, yéen ñi ñépp azakay muddum koor da leen a war li fekk ay jullit ngeen. kon ñooñu la azakay muddum koor war. yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xaddis ba dañoo ni yonent bi moo farataal azakay muddum koor ñu génnee ko ci àndaar saa, ci tàndarma wala ci ceeb wala ci dugub wala ca la ñuy dundee ca dëkk ba. su boobaa nag day daal di war ci gor gi, war ci jaam bi, war ci góor, war ci jigéen, war ci mag, war ci ndaw, ci jullit yi. noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeralee. kon mbokkum jullit xam nañ loolu. kon xam nañ kañ lañ koy génne, xam nañ ci kan ak kan la war. lan moo des? ñaata lañ ko war a génnewee. mbokkum jullit, azakay muddum koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ko daan génnee ca ñaari loxoom yu tedd ya. maanaam da daan jël ñaari loxoom nii, bu dee ceeba mbaa muy dugub mbaa muy ñebbe mbaa muy la ñuy dundee ca dëkk ba, day tibb ñaari loxoom nii, da koy tibb nii sotti muy benn, mu tibbaat sotti, mu tibbaat sotti, mu tibbaat sotti ba mu ñeenti tibb. lii mooy lim bi nga xam ne moom la ñu war a génne azakay muddum koor. waaye déglul ma leeral la, ba nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daan tibb ci ñaari loxoom yii ba mat ñeenti tibb, saxaaba yi mu fi bàyyi góor-góorlu nañ lool ba xam ñeenti tibb yonent bi naka la mën a toll ci ab pot. ñu jël pot booba natt ko ba mu tolloog ñeenti tibb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu defar pot booba di ko ca nattee. pot boobee ñu dem a dem ba jamono daal di koy defar ak potu weñ ngir mën koo saytu, ngir mën koo sàmmee sunu diine ak sunu azakay muddum koor. ñu dem a dem ba jamono ñu jël pot booba natt ko nag ci ay kilo naka la war a toll pour mu gën a yomb ci ñun ñëpp. gannaaw pot boobu bañ ko nattee nag lam joxe ci ab lim mi ngi toll ci 600 grammes. 600 grammes maanaam liibar ak 100 grammes. kon bu fekkee dañoo def 600 grammes ba mu ñeenti yoon, daf ñuy jox 2 kilo ak ñeenti téeméeri grammes, maanaam 2 kilo 400 moom la ñuy jox. kon ki nga xam ne azakay muddum koor war na ko génnee, mu génnee 2 kilo 400, génne na miqdaaru azakay muddum koor, maanaam lim ba mat na sëkk. am boroom xam-xam yu ne kon nañ ko yóbbu rek mu mat sëkk 2 kilo ak liibar. am yeneen i boroom xam-xam yu ne la gën a wóor te gën a mat sëkk mooy 3 kilo. kon ki génnee 2 kilo ak liibar génne na azakay muddum koor, waaye ki ko def 3 kilo it génne na azakay muddum koor. la ci topp doon sarax bu sunu borom tabaraka wa taala di nangu ca moom. kon lii mooy azakay muddum koor. mbokkum jullit, dañu koy génnee ci, naa wax ci Sénégal. bu doon Sénégal la, li ëpp li ñu dundee mooy ceeb. kon kenn ku nekk ci ñun war na génnee ci ceeb 2 kilo ak liibar, wala bëgg na mat sëkk mooy 3 kilo. su ko defee nga génne ko jox ko masaakin yi wala foqaraa yi, ñoom lañ koy jox. kon ki nga xam ni mooy borom kër gi noonu lay génnee azakay muddum koor ak njabootam. déglul ma leeralal la, ki nga xam ne mi ngi nekk ci kër gi yor dundu kër gi, yor dépense kër gi, mooy génneel boppam azakay muddum koor. moo koy génneel ay soxnaam, moo koy génneel ay doomam, moo koy génneel ay surgaam ak ñi nekk ci kër gi di liggéey. waaye nag kenn ci doom yi su ñëwoon ne ko bàyyi, man am naa lu ma génnee, bàyyil ma génneel sama bopp, kon su boobaa day génneel boppam. même soxna si ci boppam bu ne ko am naa lu ma génneel sama bopp, su boobaa kon day génneel boppam su ko bëri. surga yi nekk ci kër gi te borom kër gi di leen fayal, moom borom di leen fay, moom borom kër gi su leen génneelee baax na, waaye bu surga ba ne am naa génneel boppam it su boobaa baax na. kon loolu mooy leeral bu li jëm ci loolu. léegi nag ki nga xam ni soxna la, nekk jigéenu wérul ci kër gi, borom kër gi xam ni soxnaam nii dafa nekk jigéenu wérul, mu ni naa génneel kii nu ëmb
su ko defee def na lu baax ndax Usmaan ibnu Affan mas na koo def. kon dañuy génneel azakay muddum koor ba xale bi ndaw bi nàmp sax dañ koy génne waaleel. kon benn bopp bu nekk war na génne 2 kilo ak liibar wala la gën a mat di 3 kilo. borom kër gi ak soxnaam yi ak doom yi même kii nàmp même ki ñu ëmb sax boo ko génnaalee baax na. kon ki juddu lu jiitu jant bay soo ca bés ba mujj war nañ ko génneel. waaye nag ki dund ba jant ba soo ca bés ba mujj ca koor gi yàlla dogal ci guddi gi mu faatu kookii dañ koy génneel azakay muddum koor ndax war na ko ba noppi balaa muy faatu. nu bàyyi ko xel kon mbokkum jullit. kon defe naa ni wax naa li nga xam ne mooy essentiel ci azakay muddum koor. lépp loo xam ne fàtte nañ ko ci biir leeral bi insha allah du ñàkk ñu dikkaat ci bu soobee yàlla ndax mën nañoo am lu ñu war a wax fàtte ko ci biir waaye lii ma wax mooy essentiel bi. kañ lañ ko war a génnee, ñan ñoo ko war a génnee, lim ba nan la toll, kan lañ ko war a jox, fuqaraa yi ak masaakin yi. kon ki nga xam ne dafa ñàkk lool ba amut lum génnee moom warut ko waaye dañ koo war a jox moomu. léegi est-ce que war nañ ko génne ci xaalisam déet? kay am na boroom xam-xam yu ni mën nañ ko génne ci xaalis ndax ca jamonoy Omar ibn Abdul Aziz waxoon na nañ ko joxe ci xaalis suñ ko mënee. ndax lay illa ji mooy kii ñàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne seen mbokk yi nga xam ne dañoo ñàkk ba yoruñu fexe leen jox leen loo xam ni bés ba duñ génn di ñaan kenn wala ñuy am problème luñ dundee ci bés ba oom leen. kon de su fekkee ñépp dañoo génne ceeb mbaa dugub jox ko waa ji te fekk yorul benn dërëm mën naa am jafe-jafe ca lañ ko jox wala sax mën naa jéem a jaay lañ ko jox te mën na koo jaay ci njaayin goo xam ne day perte. kon ñu jox ko xaalis ngir maslaxa ak ngir dimbale ko dana ca am solo, dana mën a nekk ci waxi ay boromi xam-xam. kon nuñ koy génne ci xaalis danga naan man de 2 kilo liibar laa war a génne wala 3 ma calculer ko ci xaalis ca ceeb ba la muy jar ma nattal ko bopp bu ci nekk ma génneel ko loola la mu toll ma génne ko joxe ko. mën nga ko jox benn miskiin wala benn faqiir wala sax ay miskiin wala ay faqiir, ça dépend ci la ngay génne na mu toll ak ka nga koy jox na mu koy jariñee. waaye nag génne ko fukk wala ñaar fukk mën naa bañ a jariñ. waaye su doon ay junni la wala ay téeméer yu bari su booba mën nga ko partager ñu bari su la neexee, waaye mën nga ko jox kenn bu la neexee. kon bokkum jullit lii mooy tënk bi ma bëggoon ñu tënk ko maak yow ci lu jëm ci azakay muddum koor. maa ngi ñaan yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala lépp luñ ci joom ci njuumte kaddu yàlla nañu ko yàlla jéggal. su wax ji leeree te jub noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala ndax mu jub dong mu leer dong la ñu bëggoon. yàlla na nu yàlla boole dimbalil boppam defal nu jàmm fi dunya wa fil axirati defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.